bare naa ko indi Touba mu dëkk ak sëñ Touba bu dee ci mbaax la dëppal bul àgg Touba Daaru Salaam la yem Seex Anta koy gën a baax ëpp ko alal ëpp ko barke mufti yi ci réew mi yépp nee na bu fekkonte ne da ngay ut ku mën a jàng bu ñëwee nga ba ko koy gam-gam léegi sëñ Touba nee na Gédé Bousso ngay dem sëñ Mbàkke Bousso koy man ndax savant yi ci réew mi ak téere yi buñ ko lakkaatoon mu bind ko mu ne boo doon ut nag ku bare xam-xam nee na di ko gam-gam léegi sëñ Touba ndaam ngay yem sëñ Daam Abdourahman loo koy gën a jàng mu ne boo doon gis nag ku mën a kuy jàmbaar ba nga naan naa ko gam-gam léegi sëñ Touba dëppal Daaru Muxti ngay yem Ceerno Birahim Faati koy gën a doon jàmbaar mu ne boo nawee sa mbër ba indi ko Sénégal naan na dëkk sëñ Touba bu ñëwee Seex Rafaa la koy fiir mu xëy jaaxaan benn Baay Faal ay dàllam yu lakk ba tuuti des ca boo ko gisee moo gën koo xamante ne day dingat Baay Faal moo doon wax naan Baay Daam Njaay mii da daan wax naan bisa ngi nii bopp amut wutaat amut buñ koy dendaleel ci bëgg ko utal daraja beneen boo utal daraja am na daraja boo utal ak baax am na ak baax waaye boo agsee ba ci bisu màggalu Tuubaa na nga xool li nga yor mooy lan bala nga koo jënde lu ko jarul xëyewul ci bitim réew ñu di ko commenté ci ay lettre muy dikk du lu ñoom maam defoon nit ñu naan sama maam nee na sama maam diw nee na bërki démboo la dal ni wax naa ni ñaari rakk yi ñu doon def fandar bul ko tudde rek ñaari rakk dem da nga naan julli juróom bu fekkonte ne day xari coggal nga ne ñaari xari jur coggal gaa ngoog bu fekkonte ne day doomi aadama ñaari rakk yi ndar ñooy aadama ak awa fii nag di ñetti guddi luy mittital lu ne nu xayma ko luy tax nit weddi nu xayma ko loola lañ boole woon def ci benn groupe waaye yàlla baax na cin ñetti wasu ca dandu cin rëppeelu ndokk bin amee cin te am ñetti was teg ci añ bi toggul rek ba regg diigal desal di maye cin ñetti was moomu foo ko dugal mu dugg fa ci mbir bari na bu ma ko toppoon temps bi day kii waaye dama bëgg li ma la doon tere nga def ko ndax 10 minutes moo nu dese njuuj njaaj bu plateau bi yàqoo nag moom la parce que lii mënuma ko muñ sëñ Tuubaa rek lay kay